يا رب إني تبت من كل ما مدى عني المهيب ووفني ذنبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bu ñu leen nuyoo noo ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di weeru sayiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. ci waxtaan yi ñu leen digoon ñu ñëw ci ñaareelu jataay bi di ci waxtaane dundu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, rawatina di ko fàttaliku ci weeru tedd wi ngir teeroo ko bis bu tedd bii di mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, bisub gàmm. muy weer woo xam ne weeru fàttaliku sayyidina Muhammad la alayhi salaatu wasalaam, ndax sëriñ bi radiyallahu anhu ci weer wii la daa gën a mën a joxe, maanaam daw ci gàntu ak mbégte ak cawarte boo xam ne waxtu wu jot da daa feeñ bu weeru gàmmu teroo. mu bari lool lu mu koy tudd ci mbindam di wax ngëneel yi mu am ba ci ak texeem sax da ngay gis ci mbindam ne da koy feddali na yàlla mi ngi koy feeñal ci rabiul awwal. saadati azharaha rabiu al awwal allati huwa rabiu. mu ne li ma yàlla may ci weer wi sax buñ doon wax cafkak neexaayam ci ay may moo dàq cafkak lem. wajahali mawlidu xayra mursali wala xayri mursali xalaawatan tuxjilu taxmal asali. wax na ko ci ay barab yu bare bari di wane teddaayu weer wi ak màggaayu weer wi. loolu war naa tax bu ñëwee ñu di ko dundal, mu teel koo dundal lool gannaaw bu fi woy juróom jugee di ca asas 1301 ahyaytu mawlid nabi min asasin wan qaadali fawxal munaa fi hamsasi. kon ku ko teel a dundal la, ku ko teel a màggal la. ñu lay taaya jataay bi rek ne dundal ko lu ama am solo la, ngir sëriñ bi radiyallahu anhu soññee na ci boo demee ci jasbul qulub ba mu waxee teddaayu weer wi ak màggaayu weer wi, wax ne dañ ko war a màggal waaye teg ko ci sunna. ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. nee na màggal juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci sunna yaquduna lil jannati, moom dañuy wommat ba tàbbal ñu àjjana. bi isdiyaadul minnati, te it suñuy xéewal da ciy dolli ko li muxlisin muazim ci ku ko sellal te bam koy màggal. nee na képp ku sellal màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, nee na la la ca yàllay maye mooy aljanna, da lay wommat ba tàbbal la àjjana dolli say xéewal. ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazim. mu wax ba tey ne ku ko màggal ëllëg yawmal xiyaam deefu la xisaab. ku màggal guddi juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gàmmu ëllëg yawmal xiyaam deefu la xisaab. fa man yu'azzim mawlida nabiyina baabul huda fala yuxaasabu xada faxtariman wa azimi. nee na ku ko màggalit ku màggal guddi yonente bi guddi gàmmu mel na ni ku faatu ci xaswatu badrin, ku shahid. gis ngeen ña faatu ca badar may yu rëy yañ am. fa man yu'azzim mawlida xayril baraaya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wahami. mu wax lu am solo ne ku ci dundale mooy nga jël sa alal def ko ci guddi gàmmu, moo xam dangaa togg ay ñam, moo xam dangaa tàngal kafe wala def nga ci sa alal daal dépensé ko ci. nee na lam la mën a jural mooy nga mel ni ku teewe yawma Xunayn, ab xare bu metti la woon, waaye mel nga ni ku teewe Badar,
bokkoon ca ña doon dimbale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yor gànnaay di xeex fa kullu man anfaqa fii mawlidihi lmusharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirham donte li nga ci joxe sax ab dërëm la fa innahu kaman xadar dangaa mel ni ko teewe yawma xunaynin wa sabar teewe xunayni muñ tartarya wa yawma badrin wa nasar mel ni ko teewe badar di dimbale yonente bi xayrul waraa mu fahim kon loolu doy na sëkk ñu xam ne dundal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama lu yell la lu war la ci ab jullit su ko defee waxtaan yi doon nañ wax ba egsi ci bim demee ba yàlla war koo yónni mu toll ci ñeent fukki at daana wéet ca xaaru Xiraa di fa jaam bu roomam waaye dañuy tënk rek ngir temps bi ndax dundu yonente bi buñ ko doon waxtaane weer waxtu wu jot nga jël ci 1 heure de temps du ko tax a jeex rawatina ay fan ñetti jataay boo ko bëggee def faaw da ngay junj rek su demee ba amul yaatu man koo détaillé li ko yàlla yónni Seydina Jibril la yabal alayhi salaam muy ku ñu wóolu di al amin ñu yónni ko ci ku ñu wóolu muy al amin mu jox ko li gën wax ji gën ci wax yi muy alquranul karim ñu fekk ko fa wàcc ne ko jàngal yonente bi ne ko man duma ab jàngkat mu jël ko taf ko ci boppam bës ko bës bu metti ba kàttanam jeex mu wàcc ko ne ko jàngal yonente bi ne ko duma ab jàngkat ba ca yoonu ñetteel nag mu ne ko iqra bismi rabbika allasi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka lakram allasi allama bil qalam allama al insaana ma lam ya'lam foofu la yem daal di dellu loolu nag jàpp yonente bi tëye ko mu tiit image bi des ci ay bëtam des ci am xelam dellu ca kër ga soxna Xadija xaw cee jaaxle ci jaaxle da ko yóbbu ci benn doomu baayam nekkoon boroom xam-xam diine yi jiitu lislaam mu wax ko mbiram mu ne ko moom kooku la ñu tudde waraxatu nawfal bi ko sayyidatuna Xadija waxee yonente bi nettali ko li mu gis dane ko lii de mooy la daa dikkal Seydina Muusa alayhi salaam aka neexoon bis bañ lay génne mu fekk ma fi may ko am kàttan bu boobaa danaa la jàppale gu wér yonente bi kon dañ may génne yonente bi ne ko kon dañ may génne mu ne ko waaw lii nga woote amul kenn ku koy woote lu dul ba say nit daañu la génne waaye nag loola dalal na xelum yonente bi mu xam ne du mbirum jinne xam ne mbirum yàlla la malaayika la ginnaaw bi Seydina Jibril feeñu na ko xamal ko ne yow yaay yonente bi xeet wi wax ko mu jóg te jiima jànkoonteeg nubuwa gi yaa ayyuhal mudassir yaa ayyuhal muzammil yow mi sàngu jógal qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir ñu gën nga kuppe te waare ngir jottali diine lislaam yonente bi tàmmulee tàmm waxyu gi diir bu gàtt waxyu gi dafa dog gaa yi di ko sikkal naan ko yàlla dalaa bàyyi sa borom bi xanaa dalaa mere ba waxyu ñëwatu waaye sun borom wàcc alquran ci la wadduha wàcc maa waddaaka rabbuka wa maa qala sa borom kat bàyyiwu la tayit bañu la waaw leeral ko yim ko jox yépp alam yajidka yatiman fa aawa ndax fekk ñu doon nga doonub jirim ñu jël la ba nga màgg bañ mën laa jox ak nubuwa waaw kon bu la yàlla joxee nag fa amal yatima fala taqhar bu ab jirim ñëwee ci yow bu ko gëdd wa amma saa'ila bu ko not wa amma saa'ila fala tanhar bu nit ñëwee di laaj bu ko gëdd wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis li la yàlla jox ci ay xéewal dee ko waxtaane kon suñu borom bàyyiwu ko benn yoon waaye nag muy woote ndànk li ñu tuddee woote nëbbutu sayyidatuna Xadija soxnaam moo ko njëkk a gëm ak ku ñuy wax Sayd ibnu Xaarisata jaamum la woon ginnaaw ba Seydina Aliyun ndax ñoo bokkoon yaroo ci bàyyi Seydina Ali booba di xale ginnaaw ba xaritam ñu ko ñëpp xameel muy Abu Bakar moom it bokk na ci ñu ko njëkk a gëm ci
la gaa yi tàmbulee tuub ku demee ni Seydina Abdurahman ibnu Awf, Saad ibnu Abi Waqaas, ñu bari tàmbulee tuub, waaye teewut ba tey dañuy nëbbutu di ko def. ñu sax ca loola ba suñu boroom xamal ko nag ne ko waaral ñi la gën a jege, wa anzir ashiratakal aqrabin, woo waa famille bépp ne leen maa ngi leen di woo ci lislaam. woo na leen ñaari yoon, yoon wu njëkk wa jot ko wax ndax Abu Lahab da ko xas. yoonu ñaareelu sax bi mu wootee yéeg ci kaw Safa woo giir yëpp ba ñëpp ñëw ne Muhammad de wootewul jàmm, te moom lu mu wax dëgg la, nga xam ne ñëpp dañoo ñëw si. ñu ne leen ndax bu ma ne leen woon am na ab arme bu nekk ci biti dëkk bi nara dal ci seen kaw, da ngeen ko gëm? ñu ne ko waaw, ndax yow mosoo wax lu amul, loo wax rek dëgg la. ñu ne leen maa ngi leen di xamal ne ndawul yàlla laa, man la yàlla yónni ci yéen. topp leen ma te jaamu yàlla, li ma leen di woo su ngeen ko defee daa ngeen mucc, su ngeen ko deful nag sawara ñeel na leen. waaye Abu Lahab nga xam ne baayam bu ndaw la, bokk na ci ñi ko gënoon a bañ, ne ko tabban lak saa'ira haazal yawm, tuskare ñeel na la. ajama'tanaa li haazaa, ndax lii moo tax nga ñuy dajale, waxi ñàkk fayda yi moo tax nga ñuy dajale, wàññi ko ci digg mbooloo mi tey mbokkam. waaye teewut mu continuer di woote. xam ngeen ne biñ tàmbulee woote ci kaw, coono bu nekk dañ nañ ko, fitnaal nañ leen, nañuy wax aalu Yaasir, waa kër Yaasir dañ ko jàpp di ko dóor ba mu faatu. soxnaam Sumayya mooy ki njëkk a faatu ci lislaam, dañ koo tiim akub xeej ne ko weddil Abu Jahl, mu bañ. weddil te topp ñu te bàyyi Muhammad, nga xam ne ngëm gi fees na ci xolam ba dafa mer ba dafa tifli ka ko doon wax loolu da koo tàgg, waaye mu jël xeej bu dëbb ko ci biiram mu faatu. mooy ki njëkk a tuur dereetam ci lislaam di jigéen. Ammar dañ koo téye di ko dóor, di ko saagaloo yonente di ko wax loo ci moom lu ñaaw. ku demee ni Bilal ibnu Abi Rawaha, ñëpp xam nañ ko, gis nañ ko ci film yi. Umayya mi ko yoroon daana ko dem ba ci naaju Makka wu tàng wi, tëral ko fa futti ko, di jël doj yi gën a diis nga xam ne dañ koy jàppoo kenn nit du ko àttan, di ko teg ci kaw ab dënnam di ko weddi loo yàlla. waaye muy wax Allahu ahad, day dem ba kàttanam jeex ba du mën a wax baatub Allahu bi, nga xam ne ahad rek lay wax. ngëm gi fees dell ci seeni xol, dara mënta tax ñu dellu ci ginnaaw, bàyyi seeni waajur, ñi bàyyi seeni soxna, ñi bàyyi seen famille, mu ranke ñàkk seen alal, nekkoon ci kër yu luxe waaye ñu bàyyi ko di dëkk ci mbedd yi ak di dund gu tumuranke ngir lislaam. ku ñu wax Xabbaab ibnul Arat, lu ne daj na ko ci lislaam. daanañ tàngal paaka sooy ko bam xong di ko weddi loo yàlla, bu bañee ñu di ko ñaas ci yaramam, di ca bàyyi ay lëgët ci yaramam. wax nañ ne daanañ taal sawara, aw ko nëppal lu mel ni suuf wala dóom, di ko ci tëral, futti ko di ko ci tëral, muy bittar ñi ko ba sawara yu fay. nga xam ne day am loo xam ne ndimbalul yàlla rek moo ci mën a dimbale nit, waaye waaw nit mën na cee waxee lu mu warta wax. am na ñoo xam ne sax wax nañ wax ju ñaaw ci yonente bi ne leen buñ leen fitnaalatee dellu leen ca, ndax li ngeen di wax àggut seen xol, illaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. kon ñu njëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom amul lu ñu dajul. moo tax sëriñ bi nee na nihma rijaalu lahum majaalu niilu wanaalu waqtal anaa'i. góor ñu baax ñooñu nga xam ne barab bu ne teew nañ fa ngir tisaare lislaam, léeg-léeg ñu gañe leen gaañ leen, léeg-léeg ñoom ñu gañe, waxtuy coona ak waxtuy tartar, lu nekk daj nañ ko ngir bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam. waaye lu leen mën a dal rek na yonente bi nekk ci jàmm. lor yi yemale wuñ ko ci saxaaba yi, yonente bi lañ ci jiital.
daana dox ñuy jël ay dëgg di ko teg fi muy jaar guddi gi bu fajaree bu génnee jaar ci kaw. daanañ fekk waa këram di togg ñu jël am sebburit mooy buñ feesee gëléem wala nag mbàq yaag maanaam salte yooyu génn ca mbàq ga di ko butit di ko dugal ci biir ak toggam. daana julli ñu jëllu ko ci kawam mu tuuru ci kawam sobe soosoo wala mbàq yeeg maanaam sebburit ni waaye teewul mënu ci dara da koy muñ moo tax waa alu yaasir googu bu ñu leen rombee ñu leen di fitnaal ba àgg ci faatu sabran ala yaasir fa inna maw'idakumul janna muñ leen yéen waa kër yaasir seenu rendez-vous mooy àjjana. mënu ci dara baayam moo koy aar waaye booba dañ ko ëpp doole mel na moom rek moo ci ànd ak moom ci magi dëkk ba daanaka wala ñu néew. coono bu nekk mu daj ko moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dem nañ ba tere ko kaaba gi ne ko bu fi julleeti. Abu Jahlin bis boo xam ne dafa yëkkati doj wu rëy dem ba jub ko bëgg ko yenni ko rek mu faatu waaye ba mu ko jubee rek daa jékki-jékki sànni xeer yu daw fekk Seydina Jibril la gis alayhi salaam. Uqbatum Abi Mu'ayt bokk na ci ñi ko gënoon a sonal parce que na ko fekk muy julli mu dem jël lañ génnee ca mbàq ga rek ñëw sotti ko ci kawam. muy dëkkandoo gu ñaaw ba doomam Fatima moo ñëw fekk ko muy julli mu faxasal ko raxas ko. doona bu nekk mu daj ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yëkkati lislaam waaye amul menn pexe yàlla digal ko mu xeex te mënut a xeex ak ñoom. mu sax ca loolu di muñ ginnaaw bi digal na leen ñu dem Habasha gàddaay te an-Najashi waaye day gudd ba ni leen yàlla digale ñu gàddaay dem Madina. dem nañ ba dañu mujj di làqatu daaru Abil Arqam ibnu Abil Arqam lañ daa nekk këram di fa bëgg jàllale liñ bëgg mu yaatu ci islam waaye ci ak làqatu ndax ñi ñoo génn di ko def ngir fitna yiñ ciy daj te bëgg nañoo àggale li leen yàlla yónni kenn na leen ko yàlla yónni. dem nañ ba daanaka dañ leen a ber duñ jëndanteeg ñoom duñ jaayanteeg ñoom ñi gëm Muhammad wala buñ bëggee jënd dara masalan bu doon jar 500 dañ leen koy jaay 2000 seen njëg du fa àgg duñ nangu di jëndanteeg ñoom. am na ci waroom xam-xam ñoo xam nee nañ dem nañ ba ab der sax daanañ ko xooj di ko wésam di ko lakk ngir ñàkk lu ñu lekk nga xam ne ñi ca ami mbokk te am yërmande ñooy mujj bu guddee ñuy sàcc di làqatu maanaam di leen yor lu ñu lekk ay kenn ñëwu leen a jàppale wala ngay xamanteeg ñoom wala ngay am ak ñoom relation ci maanaam ci ak fàngaaral faaw da nga koy nëbb. kon lislaam ci ak tumuranke la tàmbulee yonente bi nee na ci lay bada al islaamu gariban wa sa yaudu kama kaana mubtada fa tuuba lil ghuraba ci tumuranke la tàmbulee te it ca lay mujje waaye nag bu boobaa texe ñeel na ñi nga xam ne ñoo nangu woon a tumuranke ànd ak lislaam. Abu Jahlin bokkoon na ci noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Lahab noonu moom alquran moo seede ne ma nga sawara ak soxnaam wa imraatuhu hammalatul hatab. soxnaam soosoon noonu la sonale woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoom fu ñu toll daal dañ koo bañ di siiwal bu ko kenn topp buñ daa ñëw di aj ci Màkka kaaba gi bu aj gi jubsee dañuy daje maanaam di informer gars yi naan leen kii bu leen ko déglu. am na ko ne ca biir dëkk ba ca dañuy yabal ay nit ci buntu dëkk bi naan leen su ngeen àggee am na ko tudd Muhammad suy wax bu leen déglu maanaam la ñu wax. am nañ ne la muy wax moom ku ko déglu rek tuub waaye mosuñu koo nangoo déglu wala suñ koy déglu dañuy nëbb. am na boo xam ne sax li lay xamal ne alquran jenn wax melul ni moom benn bis ñu koy déglu muy jàng sóoratu najm wa najmi idaa hawaa bi mu jàngee ba egsi ci war a sujjoot yonente bi mu rotee sujjoot ñoom ñëpp lañu war a sujjoot
loolu sax taxoon na waa Abasa bañ ñu wàññeekuwaat jàpp ne nit ñi dañoo tuub bu ñëwee ba jugaat Màkka lañ xam ne lañ yaakaaroon bokkut ak li am waaye traité nañ ko nu ne ñii ne nañ dafa dof ñii ne ab saayit la ab waykat la nekk wax nañ ko te loola metti woon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu waaye teewul dafa muñ rek dafa muñ continuer ca la ko yàlla digal moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu du jaawale bu ñu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg ci muqaddimaat ba mu yàgg ne ayaa xaadimal muxtaar laa tansa saxbuhu yow liggéeykatu yonente bi boppam lay waxal de mu ne laa tansa saxbuhu bul fàtte saxaabaam yi ndax faman yansahum fal madhu madhum xattaw kuy tagg yonente bi fàtte saxaaba yi kat nee na loola njuumte la tagg woowu njuumte la ndax yonente bi fu mu yóbbu lislaam rek saxaaba yaa ci ànd ak moom ndax xam ngeen ne ca xaswatu badrin sax du Muaas dane ko nañ la defaral néeg bu rafet yow sallallahu alayhi wa sallam nga féete fa ndax bi ñu ñëw waa Màkka jëpp ñu woon ne dañuy xeex waa Madina suñ xamoon ne dañuy xeex kat daañu ànd ak ñun ñëw waaye am njëg bi rek lañ doon kari yow nag boo newee ci néeg bii bàyyi ñu jot dajeeg noon bi maanaam suñ leen rayee loolu lañ bëggoon suñ ñu rayee boo demee Màkka àndaat ak ñoom waaye yow bu la dara dal noonu lañ bëggee woon yonente bi moo tax xaswatu Uhud sëñ bi am na ñoo xam ne dañoo wane woon ginnaaw ngir fett yi di dal ci seen kaw ak jaas yi maanaam wër yonente bi ni wër ko ndomba fett bu ñëw dal ci seen kaw ñii seeni loxo maanaam di aw fett yi ci seeni loxo waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko dara dal moo tax sëñ bi wax ne nag yow miy tagg yonente bi bul fàtte saxaaba yi tàmbulee lim Abu Bakr wala waxaarat ne wal nabi wala waxaara an Abu Hafsin Faaruq Seydina Omar waaw jeex na Abu Hafsin Faaruq sarwaahu naadimu bihi tasdilul Mustafa yusasu afi sahbi man daa am na xafaana salayaat lahu nuuru summa nuuru nihmal boobi mooy Seydina Usmaan Abu Sibtayil Muxtaari wa huwa ibnu ammihi Aliyun waaw bàyyi ñaari seti yonente bi mooy bàyyi Xasaynu ak Xasan nga xam da leen di dàkkantal Abu Sibtayil Muxtaari wa huwa ibnu ammihi ba tey mooy bàyyi taxub doomi bàyyi taxam doomi mbokkam la Aliyun ala faxtiira nihmal may kon yaakaar naa manees naa taxawlu foofu ngir bañ a gën a guddal xaw nañoo guddal sax ñu del si waatee insha allah daa di tëj jataay bi waaye ñu xam ne dañ koo tënk rek lu yaatu la loo xam ne ay jataay la am suñu borom defal dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu